asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi ci àddina bi yëpp foofi waay mën a nekk, lii mi ngi jóge ci jëmm ju tedd al imam al muridu sadiq cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké ibnu cheikh Abdul Qadir ridwanullahi taala alayhi. muy sàkku ñaan ci jullit ñëpp ci ñu ñaanal sunu bokk yii di waa Palestine, yàlla may leen jàmm, féexal leen. liñ leen di teg metti na, diis na. ñi leen koy teg di ay kàccoor yu bañ yàlla, bañub yonentam, bañ lislaam. sunu boroom moo leen ëpp kattan, sunu boroom a not ci kaw lépp, te nee na yàlla umpalewut, mi ngi fépp. kon na jullit ñëpp teewal seeni xol ci seen digganteeg seen boroom, kenn bañ cee xeeb boppam, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam ndaw la. kenn ku mu ci mën a doon, waxtu woo toll wu mu mën a doon, na sa xel dem ci suñ mbokki jullit yi, nga tàllal yàlla say loxo ñaan mu musal leen ci lu bon lii ñu leen di teg, féexal leen, may leen jàmm. te sunu borom mi nga xam ne moo not lépp, ñi leen koy teg te teg leen ko ci kaw weddi ak mbañeel, sunu borom toroxal leen toroxal gu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw boo xam ne addina bépp dana ci teg bët. wa ma dalika ala allahi bi aziz. kon mbokk yi na ko ñëpp def yitte mu bàyyi ko ci sëriñ Fallu moom sëriñ Abdul Qadir. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.